jëkkër ja nag ma nga mera ma ne ko yow loo ca mere ah loo ca mere nag Cheikh Ibra xale ba de lu la réer ci Mame Ndiaye Savon lu la réer man xoolal ba pare xale bi ni may tëddee lay tëddee ne xoolal xale bi buy jooy sax ah buy jooy sax xale bi day da ngay xam ni kii y'a quelque chose wax fa dëgg yàlla nit sax du bëggee nit ñi bu fekkee maman Virgile damaa bëgg bii ba jur nit indi sama kan maman Virgile yow am nga problème de ba pare jëkkër ji nag ni ngi mer parce que xale bi jur nduruwul jëkkëru maman Virgile xale bi ba pare xale bi loxo yi dafa weex xale baa nga xees ba pare xale bi taay am filim musuma gis boobu dem naa si crème de visage may wax rek xale ba de daa am filim liir bu am filim ci doom maman Virgile bi laa ko gisee man da lay ndurool bu Sénégalais yëpp nañ ko xam fi mu ne nag moom tuuma gi rek laay xaar tuuma gi moom Mame Ndiaye Savon moo jur doom maman Virgile loolu nag ngeen ma deseel waa réew mi loolu dina neex loolu dina neex maman de daa mel ni ba pare xale baa nga xees pecc rafet ma ne ko boo rafetul tooñ de kenn waxatul loolu barki ñoom yonent lundi de lañ koy ngénte lundi 8 kilos de la ñuy def ngénte 8 kilos maman de nee na ngénte 8 kilos lay def 8 kilos xaw ma nag lan mooy 8 kilos ah xaw ma lan mooy 8 kilos neen ngénte 8 kilos lay def maman Virgile billaay nag xoolal ku ñu invité wul ci ngénte li nag bul ñëw billaay wallaay wal kitaab taluñu sax nag ay problème xale bi man lay nduróol xale bi moom dina pànk leen ñu indil ay jafe-jafe àddina ak ay problème ak ay détails nag ku ñu invité wul nag jarul sax nag ngay ñëw gam bi may teg 15000 la billaay nag billaay tooñu ma leen ku ñu invité wul nag ci ngénte li bu ñu kenn indil ay problème ak ay jafe-jafe àddina ku ñu invité wul jarul ngay ñëw bu fi ñëw di indi ay problème mbaa nga indi ay maman Virgile gisaguñu doomam bi kan lay nduróol doom ji lu leen réer ci moom gis leen ko ci man xale bi man lay nduróol dégg ngeen si yaayam sax dafa jaaxle papaam jaaxle na ñoom ñëpp a jaaxle fi mu ne oxygène lañ naroon dem mooy oxygène temps yi yéene oxygène lu xew rek ñu naan oxygène seen rajo oxygène seen rajo moo dal maman Virgile ma ngeen a dégg la liir bu war a dem tës mooy doomu maman Virgile lu la liir ci doomi maman di xool ko ci man nii ma toogee xale bi ba ma ñëwee fekk ci clinique bi dama ko fekk mu toog wéeru ma ne ana liir bi may laajte liir bi da laa doon laaj dama fekk xale bi toog wéeru ay man xale bi man lu ma jotee maman Virgile ba mu indi ma non maman Virgile bi mu ëmbee Nogoy la doon xulloon Nogoy Kara la doon xeexal Nogoy Kara la doon rayanteel Nogoy Kara la doon defanteel man mosumaa xulloog maman ci ëmbam bi ndekete maman xaw ma daf maa jéppi xaw ma daf maa bañ waaye lii nga bëggoon am doom ju jekk xale bi dafa gàtt baaraam yi dafa gàtt xale bi am na bakkan ni bakkan bi amul bakkan comme bakkan bu mel ni man la am ba pare xale bi day reetaan ba pare bëñ yi xaw ma Dubaay lañ ko defaree xaw ma fan lañ defee bëñ yi xale bi dafa am ay bëñ doomi maman Virgile bi lu leen réer ci moom rek xool leen ko ci man lii moom man maa leen ko wax ah man kay fi mu ne nii da kii laa bëgg a dem oxygène c'est rajo fa laa bëgg a dem nii man lu ma jotee ak maman Virgile ba maman Virgile war a jur xale bu mel ni man maman yaay ñàkk conseil yow amoo koy jéppi ku dul man sa doom ji di ma ndur sa vie yàqu nga jooy ba dëpp la ba pare xale bi lu leen réer laa la wax ci xale bi xool ko ci Mame Ndiaye Savon doomi maman ji jarul ngeen koy wari fenn ay maman na dugal doom ji ñu xool ndax ndoowut ak dabaay xale bi jërul daraay dabaay xale bi jërul daraay dabaay xale jërul daraay dabaay xale bi jërul kenn xale bi man mii lay nduróol man léegi nag papa ji day laaj papa ji woon a médecin bi ne ko lii nan la mën a nekkee parce que kii sama jabar la te kii bokkut ak dara Mame Ndiaye Savon xale bi nu mu mën a juddoo ndi rek nduróog Mame Ndiaye Savon fi mu ne de ci cas boobu lañ ne cas boobu de lañ ne fi mu ne nii su ma doon góor kay ñu tuumaal ma te boobu moom buñ ma ko tuuma loolu nag ngeen ma deseel loolu la ma réew mi deseel réew mi nag loolu ngeen ma deseel doomu Mame Ndiaye doomu maman ji Mame Ndiaye Savon ko jur loolu de ngeen ma deseel loolu moom bis boo ma ko waxee ma gàddaayu ji
boobu rek ngeen ma mën a wax ma gàddaay barki Seydina Muhammad. maman Virgile doom ji boo leen ko gisee maman Virgile doom ji soo leen boo leen bëggee gis doom maman Virgile xool leen ma dégg ngeen. laa ilaaha illallah lu leen réer ci doom maman Virgile bi xool leen ko ci man barke Seydina Muhammad Rasulullah doom maman Virgile bi lu leen réer ci moom xool leen ko ci xale bi man lay ndurool teg nee naa ko maman mbaa danga maa bañoon di ko nëbb doomu maman Virgile gi de daa mel ni maa ko jur kanam gu gàtt gi bakkan bi xeesaay bi weexaay bi xale bi gàtt ay man maman Virgile su ma doon góor de barke Seydina Muhammad ñu ne man maa ko biiral ay waay yàlla yaa ma suturaal yàlla yaa ma suturaal su ma doon góor bu doon dañoo dégg ni jigéen day ëmbalaate du ne doomu maman Virgile bi man maa jur man maay bàyyi ji maman Virgile de doom ji lu leen réer ci moom lu leen réer ci doomu maman Virgile bi xool leen ko ci man yéen jaru amoo leen problème pour xool liir bi de amoo leen problème pour xool liir bi pour gis liir bi nii di stressé wu naa maman dafa war a waaye yow weñ bi moom sonal na ma di naan maman dafa war a wane doomam bi jaru ko loo leen bëgg a gis ci doomu maman bi rek xool leen ko ci man xale bi gàtt na xale bi daa weex tàll yaa ngi dégg bakkanu xale bii soo ko xoolee xool sama bakkan bii yaa ngi dégg xale bi daa indi sax bëñ sama bëñ yu weex yi la xale bi indi doomi maman Virgile bi lu leen réer ci doomi maman Virgile bi xool leen ko ci man kay bu ma doon góor moom ñu tuumaal ma ci maman Virgile waaye sant naa yàlla jëkkër ja nag ma nga mera ma ne ko yow loo ca mere loo ca mere nag Cheikh Ibra xale ba de lu la réer ci Maam Ndiaye Savon lu la réer man xoolal ba pare xale bi ni may tëddee lay tëddee ne xoolal xale bi buy jooy sax buy jooy sax xale bi day da ngay xam ni kii y'a quelque chose wax fa dëgg yàlla nit sax du bëggee nit ñi bu fekkee maman Virgile damaa bëgg bii ba jur nit indi sama kan maman Virgile yow am nga problème de ba pare jëkkër ji nag mi ngi mer parce que xale bi jur nduruwul jëkkëru maman Virgile xale bi ba pare xale bi loxo yi dafa weex xale baa nga xees ba pare xale bi taay am filim musuma gis boobu dem naa ci crème de visage may wax rek xale ba de daa am filim liir bu am filim ci doom maman Virgile bi laa ko gisee man da lay ndurool pour sénégalais yépp nañ ko xam fi mu ne nag moom tuuma gi rek laay xaar tuuma gi moom Maam Ndiaye Savon moo jur doom maman Virgile loolu nag ngeen ma deseel waa réew mi loolu dina neex loolu dina neex maman de daa mel ni ba pare xale baa nga xees pecc rafet ma ne ko boo rafetul tooñ de kenn waxatul noonu barki ñoom yonent lundi de lañ koy ngénte lundi 8 kilos de la ñuy def ngénte 8 kilos